ngir dafa doon ay rahmaan rahim balaa may tàmbali xam naa damay fësal sama mbégte ci waxtaane jëmm ju tedd jooju muy Seydina Isa ruhullah ngir dafa doon jëmm joo xam ni al imam Muhammadu Saxiir dafa waxoon ni ku ko xam dëgg-dëgg xam moom Seydina Isa ba pare gëm ko li ñuy tuddee sécurité totale keneen ci àddina warul a kaa gën a sentir ndeysaan li ñuy tuddee paix intérieure kenn warul a kaa ëpp ci àddina ku gëm Seydina Isa ruhullah gëm goo xam ne da nga ko teg ci xam ko da nga war a mel ni doomu gaynde joo xam ne yaayam da kaa jiital ci digg manding di dox ci ginnaawam ni muy nekkee en sécurité xel mi dal lool noonu nga war a mel ndeysaan mu wax ni moo fi daa leeral fu lëndëm kamisaali badrit tamaam roowalaay Isa ku ko gëm xaw ma looy xalaatati ndeysaan donc mu mel ni kon bu fekkee ne nit ki jàpp na ni gëm na ko ba pare mais stress di ko sonal wala peur di ko sonal wala leneen ak leneen di ko sonal wala muy ut beneen idole wala keneen ku muy jéem a xool ci moom wala beneen référence mel na ni gëmam ci Seydina Isa tegoo ko ci xam si kan mooy Seydina Isa ruhullah donc ku mel noonu yaakaar naa bu ñu amee occasion pour mën a xamal jaam ñi présenté ñi nga xam ne ñooy askan wi kan mooy Seydina Isa ruhullah dina nekk lu am solo ndax doomu aadama mënul dund ci àddina lu dul mu am idole koo xam ne moom lay teg bët di xool ci moom di jéem a roy ci moom te Seydina Isa mat na loolu sëkk ñëpp ñu may déglu xam nañ ni ak feeñam Seydina Isa ruhullah ci mujjug jamono ak mottali la rek ci mission boo xam ne mu ngi ko tàmbali woon depuis démb ay siècle avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di feeñ ci jamono ndeysaan yàlla dogaloon na mu jëkkoon a feeñ ci banu Israil waaye ak ñëwam ci àddina démb ci banu Israil du woon lu dul pay goo xam ni suñu boroom daf ka faye woon jigéen joo xam ni jigéen ju sell la woon muy Sayyidatuna Maryam ndeysaan nekkoon jigéen ju ñëwoon ci àddina amul woon beneen itte ci àddina lu dul jaamu boroomam sàmm boppam téye boppam taxaw ci mbir yi nga xam ne moo ko tax a ñëw ci àddina muy jaamu boroomam suñu boroom am yërmande ak ñeewante ci moom ba fayee ka yonente yàlla Isa moom la yàlla wax ci alxuraan ni wa Maryamu ibnata Imran mu ne yéen jigéen ñi bu fekkee bëgg ngeen jigéen ju baax ju ngeen war a roy ci moom xool leen Maryaama yaay yonente yàlla Isa allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxina loolu faa boobu faa us sababiya la waaw mu ne Maryam mi nga xam ne moo sàmmoon bu baax ay cëram téewoon boppam sangewoon boppam ba ci sange gu réy googu mu sangewoon boppam téewoon boppam ba daawul nangoo jéggi borne yi daawul nangoo def dara ci li ko boroomam tere taxoon ma fayee ko ki nga xamante ni mooy yonente yàlla Isa mu mel ni kon loolu sax am njàngale mu rëy la pour jigéen ñi ñu xam ne li ñuy tuddee virginité nekkul lu ñuy caaxaane jigéen bu téye boppam ba kara muy am borom kër lu mu mënula am amul lu mu mënula am amul ndax téye boppam ak sàmm boppam la Sayyidatuna Maryama defoon ba suñu borom fayee ko yonente yàlla Isa waaye moom Maryama moomu nga xam ni mooy way jur wu jigéenu yonente yàlla Isa moom it ab réalisation la ci rêve boo xam ne yaayam moom Maryam moo ko amoon ci moom yaayam alxuraan dina ko tudd lu bari mais du jaar ci tur wi imraatu Imran kese lay wax mooy soxna sa Imran imraatu Imran moo ëmboon daa di am lu mu neseroon xam na ni doom mu ngi ci biiram mu daal di wax ak boroomam yàlla mu ngi koy nettali ci alxuraan ci suratu Ali Imran ne is qaalat imraatu Imran la rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim ne ko suñu boroom de am na lu yëngu ci sama biir waaye am na benn décision bu ma jël am na loo xam ne nësër naa ko muy doom ji nekk ci sama biir bis boo ko mayee bakken ba mu ñëw ci àddina day doon jëmm joo xam ne yow laa koy may cela veut dire que dootul am benn itti ci àddina lu dul jaamu la sa néeg bi nga xam ne say jaam fi la ñuy daje ngir jaamu la moo koy toppatoo bëgguma mu am beneen itti ci àddina lu dul taxawa mbir yooyu waaye bi muy neseer loolu dafa jàppoon ni ki mu ëmb góor la parce que mbir yooyu taxawaay boobu mu bëgg doom ji taxaw ko ëllëg li ci góor man jigéen manu ko ci dëgg la alxuraan ni fa lamma wadaatha qaalat rabbi inni wadaatuha untha wallahu aalamu bi ma wadaat walaysa dakaru kal untha bi nga xamante ni yàlla def na doom ji juddu mu wax ak boroomam moom imraatu Imran nekk yàlla doom ji de jigéen la suñu borom ni man mi ko def ci sa biir maa la gën a xam ne jigéen la waaye soxna si teg ci ni walaysa dakaru kal unsa
te xam naa ni li ma bëgg mu taxawee ka kat li ci góor mën jigéen mënu ko ci waaye quelque soit alpha wa inni sammaytuha Maryam tuddee naa ko Maryaama wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min ash-shaytaani rajim maa ngi lay ñaan yow nga musal ko musal njaboot gum musa am yaa ngi dégg ci seytaane mu ñu rëbb mi yàlla teg ci ne fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan man yàlla ma nangul ka nangu gu rafet wa kafalaha Zakariya suñu borom ni comme Maryama soxna si daf ka jëloon bàyyi ko mu nekk ci jàkk ci am na benn bërëb boo xam ne fa la daan wét di jaamu boromam kenn du am accès ci moom Maryam daawul nangoo jaxasoog beneen góor waaye mu soxla woon koo xam ne mooy nekk tuteuram di ko toppatoo loolu suñu borom defoon ci ab dogalam yonente yàlla Zakariya nekkoon ki nga xam ne moo amoon chance boobu waaye c'est-à-dire Zakariya kese moo amoon accès ci fi Sayyidatuna Maryama nekkoon ci biir jàkka ji ci mihrab bi Maryam Zakariya kese moo ko daan indil lu muy lekk moo ko daan indil lu muy naan keneen amul accès ci Maryam ku dul Zakariya mais alquran wax ni kullama daxala alayha Zakariya wajada indaha risqan saa yu Zakariya duggee fi Maryam ne dafay fekk ñam woo xam ni moom Zakariya indiwu ko fa te souvent day nekk xeeti ñam yoo xam ni sax daanaka ci période boobu waru la mën a am maanaam mu mel ni ku fa fekk orange ci jamono yoo xam ne du période bu orange di am wala fekk fa mango ci période boo xam ne du période bu mango di am quelque soit alpha mu fay fekk ay xéewal yoo xam ne moom Zakariya indiwu ko ku dul Zakariya amu fa accès mu koy jaaxal waaye da daan wax naan yaa Maryamu annaa laki haada Maryam lii fu mu jóge mel ni day tiit ci ne ndax keneen dafay am accès ku dul man ba fay indi mbir yoo xam ne man indiwuma ko fi mais chaque fois Maryam daka daan tontu naan kon innahu min indillah inna allaha yarzuqu man yashaa'u huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri xisaab nekk lii nga fi gis ci ay xéewal yépp ci yàlla suñu borom mi la bind ma la bàyyi ko te suñu borom mooy wërsëgal ku ko soob sans calcul dëgg la sans calcul maanaam suñu borom bu la bëggee may même ay ñam yoonam nekkul ci ñam ñi war naa disponible ci période bii wala disponible day joxe bëgg na ko dala koy defal parce que innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun dëgg la mais réponse boobu ka Maryam jox daf ka sauvé moom Zakariya parce que Zakariya jamono jooju fekk dund na ba màgget ba weesu période bi nga xam ne normalement ku ko war a weesu war ngaa ñàkk yaakaar ci ne di nga mën a amat ci doom beneen bi ci topp mooy soxna si ko suñu borom boole loon soxna la soo xam ne manul woon am doom mais bi ko Maryam ne lii ci suñu borom la jógee ba pare tegal ko ci nekk suñu borom mooy wërsëgal jaam bu ko neex sans calcul ci la ni waaw kon man kay suñu borom war na maa mën a may doom malgré que samay at bari na maar dëgg nekk sama soxna mënul am doom donc ci la tourné daal di ñaan boromam nag moo tax alxuraan daal ciy teg ni hunaalika daa Zakariya rabba qaala rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu du'a bi ka Maryam tontoo loolu ci la wëlbatiku nag jàkkaaroog boromam ñaan loolu moom Zakariya ne ko suñu borom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma njaboot gu teey ndax xam naa ne kuy dégg ay ñaan nga suñu borom ci la ko wërsëgalee njaboot gu teey bokk na ci njaboot googu yonent yàlla Yaxya mu nekkoon lu am solo Maryam nag loolu moom mosoon nekk itteem wéet ci mihrab bi di jaamu boromam ak toppatoo jumaa ji ba suñu borom amoon ci moom yërmande yéene woon ko mu am njaboot bien que amul woon borom kër ci la yabalee bis kenn ci ay malaakaam mu yor melokaanu doomu aadama fekk ka ba fa mu ne ci mihrab ba Maryam bi mu gisee jëmm ji taxaw ci kanamam ni mu waxee ak moom rek mooy wane naka la nekkee jigéen ju sell parce que alxuraan dafa wax ne wazkur fil kitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya fattaxadat min dunihim xijaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamathala laha basharan sawiya bi Maryam gisee jëmm jooju présenté wu ci kanamam qaalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya dani ko maa ngi muslu sama borom ci yow maa ngi ñaan ci yàlla suñu borom di ko yaakaar mu musal ma ci yow ndax góor nga te doo sama borom kër bu fekkee ne ku ragal yàlla nga na nga def ak beaucoup d'attention loolu la Maryam waxee ak moom qaala innama ana rasulu rabbik li ahaba laki ghulaman zakiya ne ka man ndawal sa borom moomu ngay tudd laa moo ma yebal ci yow daf laa yéene doom Maryam ne ka annaa yakunu li ghulaamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya man naka laay amee doom fan laay jaar ba am doom man sama loxo bii musul tegu ci yaramu góor man duma jigéen juy taxawaalu te aw ma borom kër qaala kadhalika qaala rabbuk huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya mu nekk nii ma la ko wax la ko suñu borom waxe li ma wax wóor daal mooy lu ko yombala moom yàlla suñu borom nee na nag loolu dama koy def ngir mu doon kéemtaan ci doomu aadama yi
waaye ngir yërmande gu ma am ci Maryam waaye mbir la moo xam ne sax suñu borom jël na décision bi ba pare signé na ko ba def ci cachet quel que soit alpha dina am fa xamalatu suñu borom def Maryam tollu benn instant mu yëg luy yëngatu ci biiram moo xam ne la suñu borom waxoon mu ngi am fantabadat bihi makaanan qasiya ndeysaan du woon yomb jigéen joo xam ni addina yëpp dañ kaa xame woon ak sell ñëpp di ko tudd ci jaamu yàlla te ñëpp xam nañ ni amul borom kër mu jékki-jékki moom mu yëg ni dafa ëmb nan la ko askan wi di xoolee ndax loolu lu doon oyof lay doon ci Maryam wala day diis wallahi lu doon diis gann lay doon ci moom moo tax xajatul woon ci dëkk bi mu génne dem ci bërëb bu sori fa ajaaha al maxaadu ila jiz'in naxla dem na ba benn moment mu sentir ni mu ngi bëgg a wasin ci la wéeru ci benn garabu tàndarma bu wow jamono jooju tiis bi metti na xiif bu metti daloon naka maroon na soxla woon na lu mu naan waaye am na lu ko gënoon a sonal mar wi ak xiif wi muy lan mooy jàkkaarloo bi mu war a jàkkaarloo ëllëg ak nit ñi yore doom joo xam ne ñoom xam nañ ni Maryam mariéwul stress boobu noonu tiis woowu loolu naka la koy expliquer nit ñi loolu moo ko gënoon a jaaxal mu wéeru ci garabu tàndarma ji foofu la waxee benn phrase boo xam ni mooy refléter carrément yan sentiment moo nekkoon ci biiram ndax dafa wax ni yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya mu ne aka neexoon lii ma dee avant muy xew nekk koo xam ne ku ñuy fàtte laay doon kenn dootuma tudd lii ma dee uutu ko sax moo ko gën ñi may jàkkaarloog ëllëg naka laa leen di xoolee mais nag foofu pour suñu borom dalal xelam alxuraan dafa ni maa ngi ñëw ba léegi ci yonent Yàlla Isaa dama lay won ban doole la am alxuraan dani fanaadaha alladi huwa min taxtiha bi Maryama tollee ci situation boobu ki nekk ci biiram moo wax ak moom fanaadaha alladi huwa min taxtiha doom ji ne ci biiram moo wax ak moom nekk allah taxzani nekk yaay bul yàq bul tiit ndeysaan xam naa ni xiif nga xam naa ni mar nga xam naa ni stressé wu nga mais xat jaala rabbuki taxtaki sariya bërëb bii nga toog léegi suñu borom ballal fi ndox mu tey mooy naan wa huzzi ilayki bi jiz'in naxlati tasaqat alayki rutaban janiya garabu tàndarma gi nga wéeru bien que garab gu wow la tàndarma yi ci ne tooyatuñu waaye jógal nga am courage yu yëngal ka boo ko yëngalee suñu borom mi ma def ci sa biir dina ci wàcce tàndarma yu tooy xëpp nga xewloo ko fa kuli bu boobaa na nga lekk ci tàndarma ji washrabi naan ci ndox mi avant may continuer dinaa leeral ni Cheikh Ahmadou Bamba xasidaam boobu mu bind tuddee ko Mafatihul Jinaan chapitre bu mujj bi Sayyidatuna Maryam la ciy tagg chapitre boobu fa kuli washrabi la ko tëggee dafa jël araf bu ne ci fa kuli washrabi mu tàmbalee ko benn bayit ci baytu xasida gi moo tax faa gi mu wax ci ne fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan li muhsinaat maryamu fuqti muuqinaat inda alladi lam yudraki donc Maryam sidna Isa wax ak Maryam ne ka lekkal ci tàndarma ji naan ci ndox mi fa imma tarayinna min al bashari ahada fa quli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya bu fekkee ne nag ñi ngay affronté ëllëg ñoo la jaaxal lenn laa lay digal képp koo jàkkaar lool mu am lu muy wax ak yow junjaleen ni dangaa neseer sa digganteeg sa borom ne doo yëkkati kàddu tey bu boobaa kiy wax ak ñoom dina ñëw alxuraan daal ciy teg lu am solo muy Maryam ni mu téye yonente Yàlla Isaa ginnaaw bu mu juddoo war a dem ci askan wi mu ne fa atat bi qawmaha taxmiluhu ndeysaan mu jóge ci àll bi yor yonente Yàlla Isaa di dox jëm ci dëkk bi imagine situation boobu ni muy métti neen qaalu yaa Maryam laqad jiti shay'an fariya ñu jàkkaarloog moom rek nekk Maryam li nga def rëy na Maryam yaa uxta Haarun yow mi nga xam ne mbokku Haarun mu baax ma nga say mbokk ñëpp ñu baax lañu maakaana abu kimra saw in yow sa baay nekkul woon ku bon wa maakaanat ummuki baghiyan sa yaay daawul taxawaalu lan moo la dugal ci lii nga def fa asharat ilayhi comme doom ji ne woon naka bul wax mu daal di joxañ liir bi la ilaha illa qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya ñu ne ko yow dang ñoo yàpp wala yow lii nga def lu rëy lii ñuy wax ak yow nga ñuy joxañ xale bu nekk ci berceau am mënagul a wax rek yonente Yàlla Isaa commencé discours am qaala inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yajalni jabbaran shaqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaasu hayyan loolu moo tiital ñi yoroon pouvoir religieuse bi jamono jooju muy juif yi ñu ne
xale bii de dèjà moom ci discours am mu ngi naan dèjà yonent la bu yàlla yabal te suñu boroom jox na ko téere ak lii mu fi cité kii bis bu màggee ci suñu kanam pouvoir bu mu sa nekk ci suñuy loxo dinañ ko perdre. la ilaha illallah. ci lañ ko commencé jàppe noonu nag di ko fexeel fexe yooyu moo continuer ba biñ koy jéem a exécuté ci li nga xamante ni mooy ak mu jug dundam. ba suñu boroom jël melokaanam def ko ci beneen jëmm ñu jàpp jëmm jooju ray ko jàpp jëmm jooju pendre ka ñu bari ci ñoom jàpp ne yonente Yàlla Isaa ci boppam la ñu rey la ñu pendre alxuraan wax ci saraxatan lu leer nañ ni wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bi dalika min ilmin illa ittibaa dann wama qataluuhu yaqina bal rafaahu llahu ilayhi wa kana allahu azizan xakima alxuraan wax ci verset bi ma jàng ne rayuñu ko moom yonente Yàlla Isaa kenn daaju ko man suñu borom maa ko nurule ak beneen jëmm boo xam ne kooka la ñu rey kooka la ñu daaj ñi nga xam ne ñooy uute ci ay mbiram moo xam juif yi la wala chrétiens yi ci dut kese la ñu basé wu seeni njortu képp la ñuy topp mais li wér te wóor suñu borom mooy wax ba léegi kenn reyu ko man yàlla maa ko yéege ba ca man la ilaha man nag illallah. borom kattan laa te ku xereñ laa lu ma bëgg dinaa ko def donc yonente Yàlla Isaa yéeg yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ñu ay ahadis yu bari yoo xam ni day firndeel ni yonente Yàlla Isaa moom suñu borom yéegaloon démb dina wàcc ci axiri zaman alxuraan ci boppam sax moo jiitu ci annoncé loolu ndax yàlla wax na ci alxuraan ni wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha ñi ëpp ci borom xam-xam yi ci mufassirin yi tekki alxuraan wax nañu ni wàccuk yonente Yàlla Isaa la yàlla jublu ci aaya boobu ndax suñu borom dafa wax ni ak wàccum moom yonente Yàlla Isaa ci axiru zaman bokk na ca tegtal yi wane ni àddina léegi mu jeex yonente bi nag cité na ko ci ay ahadis yu bari mooy imaam Muhammadu Saxiir mu ngi wax naan yëral saxiixul Buxaari daa ca gis mu di wax wàccuk Isaa fii ci dunya loolu moo di li am ndeysaan. yonente ne saa yu Isaa yi ñëw du war ci gëléem charabana oto yaag saxaar ak oto yaag yu fasam yonente bi ci xadis yi mu indi ci wartuk yonente Yàlla Isaa bari na mën naa ci cité quelque waaw bokk na ci xadis bi mu wax ni inna Isaa nazilun wa huwa xalifati alaykum dafa confirmer wax ji parce que inna xarfu tawkiid la commencé xadis bi ne amul werante ne yonente Yàlla Isaa kuy wàcc lay doon te moom ci boppam moo may uutu ci sama ginnaaw moo may uutu ci yéen waxati ne kayfa antum iza nazala ibnu maryama fiikum wa imaamukum minkum mu nekk xadis boo xam ne Buxaari yi génne na ko ne nan ngeen ni comporté woo bis bu yonente Yàlla Isaa mi yàlla yéege woon wàcc ci seen biir ànd ak seen kilifa bokk na ci ahadis yooyu xadis bi mu wax ni al anbiyaau ixwatun li illat ummuhatuhum shatta wa diinuhum waxid wa ana awla nnaasi bi Isa bni maryam li annahu lam yakun bayni wa baynahu nabi wa innahu nazilun fa ida raaytumuhu fa arifuhu mu ne yonente bi mooy wax alayhi salaam ne yonente yi ay doomi baay lañu seeni yaay ñoo uute waaye seen diine genn la muy lislaam te nag nit ñi man maa ci gën a yey ci Isa ibnu Maryam ci doomu aadama yi ndax sama digganteeg moom yonent doxu ci te kuy wàcc la saa yoo leen ko gisee na ngeen ko xam donc yooyu nekk ay mbir yoo xam ni yonent bi annoncé woon na ko démb mooy ahadis yu wéraay goo xam ni degré bi mu àgg ci wér néew na ay hadis yu fa àgg alxuraan nit wax ko moo tax ñi ëpp ci borom xam-xamu jullit ñi malgré différence bi am ci seeni doctrine ak yu demee noonu ñoom ñëpp gëm nañ wàccuk yonente Yàlla Isaa maanaam bu dee mbiru limaamul mahdi yi am na werante bu ndaw sax ci seen biir mais li nga xam ne moom daanaka xaw naa nekk 100% sax ci ñi ko gëm ci jullit ñi mooy wàccuk yonente Yàlla Isaa suñu borom nag mi nga xam ne dafa wax ci alxuraan ne laa yusalu amma yafaal man yàlla maay ki nga xam ne li may def kenn du ma poser question kenn du ma wax le pourquoi kenn du ma wax li ngay def lu tax nga di ko def te nag képp ku def dara ma laaj la li ngay def lu tax nga di ko def lu ko neex lay def moom yàlla suñu borom moo def wàccuk yonente Yàlla Isaa googu amee fii ci sawub jant fii ci biir Sénégal dinaa la expliquer le comment ak lan mooy preuve yi ci loolu yàlla def na ak juddoom amoon depuis 1876 ci la gane àddina moom Seydina Isaa soxna su tedd jur ko muy soxna Faati Mbeng mu nekk kenn ci ñaari soxna ye Seydina Limaamu waxaloon keroog ba ko suñu borom déeyee ngir mu jàkkaarloog nit ak jinne yëkkati kàddoom yu sella ya moo xam ne suñu borom yëkki na ko te su yëkkatee kàddoom googu ñi ëpp ci nit ñi dinañ ko wedd ndax loolu mooy aada mooy baax mu bëggoon ñi ko gën a jege sauver keroog lim njëkk def mooy sécuriser ñi ko gën a jege
woo bàjjanam ba ñu daan woowe maam aadama tanaan ko sàngama ñaari mbilaan yu weex te gëm xaarixu naa te xam ni yàlla miy dogal jox na la doom ju mu joxul kenn ci àddina ku dul yow awma kem ci àddina waaw woo jigéenam ba ñu daan woowe njaay jaw te dellu naan ka sàngama ñaari mbalaan yu yees ta sant rabbana te xam ne yàlla miy boroom jox na la mag judul moroom àddina lee ñu xam li maam awma moroom ci àddina woo ñaari soxnaam ya ndeysaan di leen yëg leen ni yàlla jox na leen tànneef na ngeen bég sant leen yàllaa ko def muy rabbuna kenn ci ñaari soxna yooyu di soxna Fatimata Mbeng mooy way jur wu jigéenu Seydina Isa way juróom bu góor mooy sangu-sang yi Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la keppaaru Seydina Limaamu la yaroo moom Seydina Isa bi mu tolloo ci dal jàng Seydina Limaamu yabal naka ci daara yi ku ñuy wax tafsir Njaga Géy mu jàngal ka alxuraan foofu la benn mbir jëkk xewee buy wane ni kii borom mbir yu yéeme lay doon bu màggee ndax tafsir Njaga Géy daf ko boole woon ak tafsir Ibrahima Mbeng jamono jooju ndaw la woon moom tafsir Ibrahima Mbeng waaye bokkoon na ci ñi tane woon ci wàllu xam-xam ci daara ji tafsir Njaga Géy sàkku ci tafsir Ibrahima Mbeng mu sa Seydina Isa Ruhullah li nga xam ne mooy araf yi jëkk ci alxuraan muy baasin waaye saa yu Seydina Isa jànge benn araf rek ci araf yooyu day daanu xam su nekk baa su waxee baa rek day xam su nekk siin bu waxee siin rek day xam ci la ka tafsir Njaga Géy nag gàddoo yóbbu ko ci Seydina Limaamu nekk sa doom ji nag wax dëgg yàlla manuma kaa jàngal ndax lii ak lii ak lii mooy xew ci la Seydina Limaamu jëlee loxom bu tedd bi teg ko ci boppam nekk Isa jàngal ndax koo xam ni ëllëg yaay nekk sangut jamono yàlla na ci yow nga jàng déjà annoncé na kii nii kan lay doon ëllëg la donc ci la ko yabalaat mu dellu ca daara ja buñ ko sawee baat ci mu wax ko noonu la continuer enfance am ak jeunesse am yëpp ci sàkku xam-xam ak liggéey ak nekk ci service way juróom bu góor ci la ko passé ba suñu boroom dogal Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu wootee ba def ñetti at ñëpp xam nañ ni noon yi jéemoon nañ ko rambaaje ak tubaab yi waaw ngir jéem a fay taal bi nga xam ne tàkk na ak taalubeem yi bari yi nga xam ne ñu ngi jóge ci àll bi saa su ne ñëw di ko gëm si bi nga xamante ni tubaab yi yabal nañ chevalier yooyu ñu yabaloon ak échec bu rëy bi nga xam ne moom lañ fi jële keroog bi ñu demee ci ki nga xam ne mooy seen chef bi gën a mag daf leen a wax ni man day ci sama bopp maay dajale armée man maa fay ñëwal sama bopp keroog ki nga xam ne moo nekkoon Sëriñ Ndakaaru jamono jooju ñu koy wax jëli bëkk moom moo convaincre tubaab bi nekk bul dem Yoof si Limaamu mu ñuy wax sama jarbaat la te nit ku baax la lépp lu ñu lay wax ci moom ay tuuma la dara nekkul ci li ñuy wax bàyyil man dinaa ko gis personnellement ma wax ak moom jàpp ci loxoom indi ko ba ci yow ngeen waxtaan seen diggante ndax dafa bañoon fitnaam donc jëli bëkk bi mu ñëwee ci la ànd ak ñi nga xam ne ñooy notable dëkk bi ñëw ci Seydina Limaamu daje moom ci kër wasalaam Seydil Bachar bëgg kaa convaincre ci benn mbir nekk ñun daal benn bëgg-bëgg lañ amoon tubaab yi jël nañ décision ne dinañ def descente ci fi Yoof descente boobu bis bu ñu ko defee dinañ détruire carrément dëkk bi lépp lu fi ne dinañ ko yàq te taalibe yi la topp ñoom ñëpp dëkkuñu fi bis bu ñu détruire dëkk bi ku nekk ci ñoom day dellu ci sa dëkk te yow waroo nangu loolu xew li ñuy sàkku ci yow daal mooy nga wax leen ñu dellu ci seeni dëkk te yow nga ànd ak ñun ñu dem ci tubaab bi négocier ak moom wax ak moom ci la nag Seydina Limaamu taxaw ak ñoom ne leen yéen daal li ngeen bëgg mooy tani yàlla yii fi ñëw ma xañ leen méddum yàlla mi la ilaha illallah man suñu borom moo sàkku ci man ma wooteel ka mooy ñii duñu samay gani borom bi lañu man duma lu dul ndabal teraanga goo xam ne suñu borom daf ma fay yàkke ngir ñoom ñu xewloo ko yéen nag ngeen bëgg ma xañ leen loolu man suñu borom moo ma fi samp kaddu yi ma yëkkati di woote moo sàkku ci man ma yëkki ko te nag lamp la boo xam ne du mu sa fay sama génn ak àddina sax taxul mu fay parce que xale bii ngeen gis boobu Seydina Isa mu ngi am 9 à 10 ans xale bii ngeen gis lii ma suñu borom sant di mission bis bu sama dee jotee xam naa ni dina fi jóge waaye bis bu ma fi jógee te li ma suñu borom sàkku ci man ma tasaareel ko am na lu ci des moom mii ngeen gis dina ko mottali ne leen nag waaye li ngeen bëgg te li ngeen bëgg mooy fitna bañ a am ci dëkk bi dinaa ko def moom la Imaam Saxiir wax ni keroog la jàpp Seydina Isa ni leen man dey xam naa ni kaw mindeef ci àddina dina wuyu ji rabbana
ndeysaan. waaw ne leen nag bu ma fi yàlla jëlee tel yi may wax matul gis leen xale bi lee koy mottali tel yi day wóor na fii ci àddina. ndeysaan. ginnaaw loolu Seydina Isa alayhi enfance salaam. am ak jeunesse am yëpp ci jaamu boroomam ak jàng ak nekk ci service yi way juróom comme ni ma ko waxee sànq ci la ko passé ba suñu borom dogal en 1906 wala 1907 mu am benn problème bu ndaw bu dox digganteem ak way juróom Seydina Limaamu mooy jamono ji nga xam ni Seydina Limaamu dafa doon maye dafa doon wutal borom kër rakku Seydina Isa bu jigéen bu tudd Maam Ayta Seen Laay Seydina Isa nag meroon ci le fait que Seydina Limaamu yégalu ko loolu Maam Ayta Seen ci boppam nee na Seydina Isa dafa apprécié wul woon ki nga xam ne moom la ko Seydina Limaamu tànnal ci loolu ci la mere ba génn kër gi am ñu ne Seydina Limaamu moo sàkku ci moom génnam kër gi waaye lii lépp problème mu zahir la problème la boo xam ne suñu borom daf koo lal ngir nëbbee que la vraie cause dëgg ci la génnuk Seydina Isa ruhullah mooy ak leeram dafa àggoon ci niveau boo xam ni mënatul nekk ak leeruk Seydina Limaamu ci benn endroit dëgg la. il fallait que ñu séparé wu suñu borom nag lépp lu muy def day am fu mu ko jaarale donc may loolu du woon problème dëgg la. suñu borom daf ko nëbbee vraie cause bi ci la Seydina Isa génn kër Seydina Limaamu ci la Seydina Isa génn Ndakaaru gi dem ci àll bi ndeysaan. jaar na ci ay dëkk yu bari romb na Pout jaar na Ngaay Mexe jubal na ba yàlla def istiqraaram mu mujj dal fi nga xam ne mooy Bayti Maam. Kajoor Bayti Maamour nga xam. fa nga xam ne mooy dëkk bi ñuy woowee nga xam ci kër Baye Maamour Jaxate ndeysaan. Seydina Limaamu resté na ci dëkk boobu pendant 3 ans wala lu ko jege itteem yëpp nag jaamu yàlla la woon ñi nga xam ne ñoom la fa nekkandooloon bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Libaas Mbub nettali nañu ni Seydina Isa jàng alxuraan kese la nekkee woon ngaa xam ak tudde yàlla nee na baatu laa ilaha illallah maam Seydi daanaka sikar di ka sikar ba deret di génne ci gémmiñam ba bu tiflee deret lay lay doon ndeysaan. noonu la nekkee ba suñu borom dogal bisu 14 Shawal 1328 ci atum gàddaay yi dëppoo ak 1909 nekkoon bisub aljuma suñu borom wan ko lu rëy ndeysaan. li may wax ni c'est très important point bii nii point bii mooy li àddina yëpp di xaar li ñëpp di wër suñu borom def mu xewee ci ngaa xam muy lan. mooy Seydina Isa ci bis boobu la fa toog suñu borom wan ko mu seen jant bi mu mel ni luy wàcc di suux ci bopp bi allahu akbar. te nga xam. ca ngaa xam mu xool jant bi mu mel ni luy suux ci bopp bi xam nga jant boobu lan la woon muy lan. imaam Saxiir nee na mooy ruuxulaahi Isa ma yàlla yéegi woon démba noonu la ko suñu borom wàccee li bàyyi laay wax bi mu wootee ni damay kunu seenu buntu kër ño ma jaare ca pot ba mooy fi ma nit ñi doon xaaree ak fi ma génnee uute na Seydina Isa it ni nit ñi doon xaaree ak wàccum ak ne ko suñu borom amalee uute na lépp lu ma wax nag après dinaa la jox preuve yu leer yi donc noonu la suñu borom defee wàccuk yonente yàlla Isa boobu bàyyi Seydina Limaamu mu ngi woon fan fii ci Yoff Seydina Isa mu ngi woon fan nga xam ca ngaa xam def na fa lu man ñetti at wallaahi ci bis boobu suñu borom wan ko loolu bi mu ko suñu borom wanee loolu rek la xam ne bàyyam jóge na fi imaam Saxiir nee na ruu gi mooy ruuxulaahi Isa moo def jantu njolloor suuf si Isa roowalaay Seydi Isa roowu Rahman xëy di shamsan fil anam gis nga bi mu xëyee bi loolu xëyee bi mu xëyee maam Seydi dafa sangu jàpp kaala bopp bi teel a xëy dem ci jàkka ji taxaw ci place ba imam ba di taxaw te daaw fa taxaw daawul jiite bi mu nekkee nga xam Baye Mamour Jaxate daan jiite mais keroog dafa xëy dem taxaw ci place bi imam bi di taxaw mbooloo mu bi ñu xëyee fajar ñu warewul julli si ñu dañoo ñëw fekk ko mu taxaw ci place bi imam bi di taxaw ñi xam baatin waroon nañoo comprendre ne kon am na lu xew boobu xam na ni cër bi egsi na keroog bi mu jiitee ba gaa yi julli suba ba pare dafa daanu mel ni ku xam Baye Mamour Jaxate même ci jàkka ji la ko bàyyi mu tëdd moom maam Seydi ci la góor gi Masayer fa la ko fekk jógee Yoff ñëw di ko jox benn annonce ñëw ne ko maam Seydi sa baay Seydina Limaamu day feebar bi sonal na ko lool instant yi feebar na ba sonn lool bu fekkee bëgg nga kaa teg bët ñëwal demal Yoff le plus rapidement possible maam Seydi ne ko Masayer mu ne ko waaw mu ne ko yow doo ndaw lu fidèle mu ne ko lu tax mu ne ko parce que da ngay nëbb réalité
Masayer ne ko effectivement sa baay jóge na fi mu ne ko dellul nu mu gën a gaawee nga xamal leen ni maa ngi ñëw te fekk egsiwuma bu ko kenn denc. ndekete jamono jooju moom taalibe Seydina Limaamu yi nekkoon fii ci Yoff ñoom jamono jooju tiis wu méttee métti mu ngi leen di dal. ndeysaan. ngir lan yonente bi waxoon na ni yonente Yàlla Isaa moo mooy wuuti ci sama ginnaaw yonente bi waxoon na ni yonente Yàlla Isaa moo mooy jullee sama fi jóge te Seydina Limaamu jóge na fi te maam Seydi nekku fi mu nga ci dëkk bu sori bu ñuy wax Kajoor ñu tiit nag jaaxle moom la imaam Saxiir di wax naan bés ba nu ne njiin génn na àddina ñëpp a jaaxle na te fekk Isaa tukki na réewi Kajoor lii jaaxle na lii moo jaaxal gaa yi te ñu waxoon Isaa jullee Mahdi yu ndeem jóg na fi lii tax ñëpp a jaaxle ndeke lii dina leen biir ci àddina mu ne Seydi Mandione daal di jël jaasi ne ndeem Isaa ñëwul ku rob Limaamu Laay pareel sa bos doo toone àddina Seydina Mandione moo taxawaay boobu jël jaasi ne ku rob sama baay Seydina Limaamu tamaam Seydi egsiwul ma rey la léegi ñu teg la ci yow. vendredi samedi dimanche côté takkusaan ci la Seydina Isaa egsi yaraax la wàcc ànd ak ñim àndal ci ay taalibe fekk fa Baay Malick Mbay maka doon teeru ci ndigalu Seydina Mandione ak fasu Seydina Isaa bu ñuy tuddee maanatulaay Seydina Isaa ne cëpp fekk avant Seydina Isaa di egsi Baay Malick Mbay bi mu demee ci jour boobu parce que dem na fa ay yoona saa yu demee Seydina Isaa ñëwul ci 3e jour bi lay doog a ñëw le dimanche bi Seydina Isaa waree ñëw Baay Malick Mbay bi mu demee di ko xaar dafa fekk ci gaar bi ay labbe yu jóge ci ay place yu uute ñiy jóge Tëngéej ñiy jóge Dakar ñiy jóge yeneen i bërëb ñu sol ay yére yu weex mu laaj te ñii lan lañ fiy def ñu nekk yonente Yàlla Isaa ma yàlla yéegaloon démb moo war a wàcc tey te ci place bii lay wàcce ndeysaan yaa ngi dégg waaw bu baax donc ci waxtu takkusaan train bi egsi maam Seydi mu tedd mi wàcc ak ñi mu àndal bi mu wàccee li mu njëkk a def mooy xëcc ca loxo Baay Malick Mbay petu ak moom taxaw ak moom ci benn côté première question bi mooy an sama baay baa dencuñu ko Baay Malick Mbay nekk kenn amul fitu def ko te teewuloo allahu akbar mu nekk lu gaa yi wax mu nekk nee nañu de boo ci àndee dañ ko yóbbu Cambérène ndax Yoff gii mu wootee dañ koo weddi maam Seydi nekk mukk ci àddina ndaw lu yàlla yabal fi nga génnee àddina lañu lay denc te sama baay yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee ndeysaan moo ko annoncé boppam kon c'est très important mu annoncé ko boppam mu ne leen te sama baay yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee gestu nekk ñii luñ fiy def borom yére yu weex yi mu nekk nee nañ day yonente Yàlla Isaa la ñuy séenu ñoom it tey jii la war a wàcc te ci place bii lay wàccee ma nekk kon de ñun ñuy tudd Isaa moom bay boo ñu julli léegi te dem wanu leen boppam loolu aussi leçon bu xóotu xoolal ma loolu rek xëy na bu ñu amee beneen waxtu dinañ ko gën a yaatal donc ci la dem boole takkusaan ak tisbaar julli ka ànd ak taalibe yi ak Yoff côté timis bi mu xëyee ci fajar gi ci la jullee ki nga xamante ni mooy baayam Seydina Limaamu al-Mahdi al-Muntadar ñetti fan yi nga xam ni moom la Seydina Limaamu nekk koo xam ne jóge na ci àddina te maam Seydi egseegul mooy ñetti fan yi nga xam ne suñu borom defoon na kéemaan gu réy googu ci ñetti fan yi mooy géej gi bi mu neexee nga xam ne safetul xorom diggante fi Seydina Limaamu këram tàmbalee ba ci fiñ ko denc ci jàmmalaay distance boobu yépp ndox ma fa nekkoon safatul woon xorom nit ñi di sangu nit ñi di naan moom la imaam Saxiir di wax naan géej ga faf neex tàmbalee kër Baay Libaas yam jàmmalaay ñii di root ñii sangu ñii naan ñetti fan du nan siram mooy taxawul waa an Seydina Isaa mu ne fekk baayu Abdoulaye mi Seydi Isaa roowalaay dem Kajoor fii Bayti Maamur lan ko wax faatuk limaam moo tax pour préciser la ne ñetti fan yooyu la mu ne la fan ya géej am ndox mu neex mooy fan ya ruuxuk maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay maanaam génn na àddina te kon kenn robul Seydina Limaam waaw kenn robugu ko donc bi mu xëyee ci fajar gi waxtu timis la egsi wax naa ko bi mu xëyee ci fajar gi ci la jullee Seydina Limaamu al-Mahdiyu al-Muntadar
mu daal di libaas imaam Mouhamadou Saxiir mu ngi résumé li ma wax loolu ci ay bayt yu am solo wax ni ca ñetti fan yàlla Isa ñëw romba labbe ya ñu sàppe naa dañuy teeru Isa tey jii lay wàcc àddina Seydi Isa ne ñun ñu tudd Isa nan julli ñun te dem ca saasa labbe baa nga naa Isa ma ñu doon xaar kat wàcc na Allahu akbar. kon suñu borom xamal na leen ci baatin ne wàcc na mu bàyyee labbe ya yaraax ñuy bàcc sóor ya ca yaraax mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñëpp a waaru na mu daal di wuutu maam libaas daal di dëggal la maam libaas waxoon Isaa wuutu place bi mooy matal dans watana wallaay yaa ngi fàttale ko en 1887 waaw mu ne leen xale bi borom 9 ans yi waaw mission bi bu jeexul moo koy mottali moom la imaam Saxiir wax ne mu daal di wuutu maam libaas daal di dëggal la maam libaas waxoon Isaa wuutu place bi mooy matal dans watana Seydi Isaa daal di taxaw yëkkati